jërë ngeen jëf mbokk yi asalaamaaleykum jaajëfal nañ leen bu baax a baax ci ànd geeg bàyyi xel geeg GCB kenn ku ci nekk fa nga nekk ñu ngi la fay fekk di la jox suñu loxoy xol di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi kenn ku nekk xam na ni tey jilee muy xew-xew bi am foofu la ci Touba ci benn ful bu ñu gis bu riir wutali Touba maanaam ci jumaay sëñ Bamba ji ni dañ ko bëgg a wër ab lim sol ay yëre yu weex tàll donte ni dañoo bàkke seen bopp ni ay taalibe Cheikh Modou Kara Mbacké lañu lan mooy seen jubluwaay daañu ci ñëw ci kanam incha allah ndax sax itamit ay taalibe Cheikh Modou Kara Mbacké lañ ndax Cheikh Modou Kara Mbacké moo leen jox ay ndigal donte ne nee nañu ñoom ñooy lenn ci mbooloo mi nga xam ni Serigne Touba Cheikhul Khadim mi ngi loon den tudd ci ay xasidaam ñoom lañu ñoo demoon tey jile pour def seen tawaaf foofu la ca jumaay sëñ Bamba ji waaye nag gannaaw ba gàntal nañ seen pexe yu doy waar yooyu la nga xam ne ñu ngi ko doon def ci biir loolu ngir lépp mën a leer ngir lépp mën a ñu am ci ay information yu leer dañuy dem ca Touba fekk fa ka nga xam ne moom mooy Modou Diop Diawbe mi nga xam ne bi yëf yi amee moo ca nekk di dardari ak ñoom ba yoon ñëw ba ñu teg ca ab lim ca la nga xam ne mooy mbooloo moomu le ci biir loolu nag dañuy fas yéene dem foofu la ca Touba ànd ak ki nga xam ne moom mooy Modou Diop Diawbe dinañu wax mbir mi lan moo ko sabab bi mu wooyee yoon bi ñu ñëwee nan la ñu def ñañ ca jàpp fan lañ jëm ak ñoom itamit lan moo ci responsabilité ñi nga xam ne ñooy kilifa yi nekk foofu la ca Touba Modou Diop Diawbe ñu ngi lay nuyu. sëriñ bi maa ngi lay fay. ba am nga jàmm. maa ngi sant sëñ Touba Xaadimu Rasuul baax a baax. waaw dafa mel ni Modou Diop Diawbe la ñuy jokkool koo xam ne kenn dootu ko présenté ci Sénégal rawatina liggéey bu rëy bi nga xam ne yaa ngi koy liggéeyal Sénégalais yi wala boog yaa ngi koy liggéeyal Cheikh Ahmad Bamba foofu la ca Touba. ñu bàyyi la nga présenté wu daal di fësal sa kuréelu mbooloo bi nan la tudd ñu doog a ñëw ci information bi ñu fas yéene waxtaanee. waaw mbooloo mi moom mbooloom sëriñ bi la ñu tudde ko Xuddaamul Xadim. sécurité prévention comité de veille et d'alerte ci njiitul. sëriñ Amsam Sëñ Ablaat ak ki nga xam ne mooy sëriñ Basiiru Coro Mbàkke. sëñ Modou Diop Diawbe tey ñu jékki-jékki gis ful ay mbooloo mu baree bari takku wutali jumaay sëñ Bamba ni dañ koy wër fas yéene def seen tawaaf. ginnaaw yàlla nag fa mu yegg si ba yoon ñëw def ca liggéey dafa mel ni lépp ci sa loxol la jógee nga nettalul ñu yëf yi nan la demee ak fan la commencé ak mbooloo mi lan lañ doon wut ci foofa ca jumaa ja. jërëjëf li nga xam ne daal laa ci fekkee te man ko wax tamit dëgg mooy. bi ñu jullee ba sëlmal gis naa mbooloo mu baree bari moo xam dañoo jógee foofu ci rond point bi ci poste contrôle jàkkaarloog police bi. am na nag benn élément policier boo xam ne maa ngi moom waxtaan nañ ci ñu ne nañ dem xool mbooloo mi ba xam lii lu ko waral ci jamono bii nu toll. mbooloo mu toll nii di ànd dañoo yaakaar ne dañuy manifester wala dara la ñuy def. bi ma àggee nuyoo naa jëwriñ ji nga xam ne moom moo tegoon kaala gi te xaw a xees ma nuyoo ak moom laaj ko lii ñuy daje mbooloom lu mu doon. waaw. mu ne ma ñun ñooy ndaw yi nga xam ne ñun la sëñ Touba di tudd ci xuqal bu kaaw. xuqal bu kaaw. xuqal bu kaaw. waaw. ma ne ko léegi lan mooy seen jëmuwaay fi mu toll nii mu ne ma dañoo bëgg a dox fii ba jumaa ja. bu ñu demee def tawaaf juróom-ñaari yoon wër jumaa ji ma ne leen ndax jokkoo ngeen ak kilifa yi fa nekk mu ne ma ñun moom loolu suñ mbir la dañuy dox ngir jëmi yàlla ci laa dégg nag ñuy wax allahu waahidun allahu waahidun allahu waahidun téye nag circulation bi foofu yëpp ak oto yi newoon foofu yëpp ñu téye leen ci jamono boobu nag ñu koy defee ginnaaw ñun ci sécurité la ñuy dox ak alerte. waaw. ci lépp lu jëm ci dëkk bu sell bii di Touba ñu jokkoo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa daayira Muxaddamaatul Xidma mooy ñi nga xam ne sëriñ bi moo leen dénk jumaa ji ak li jëm ci war may jumaa ji ak li ko wër lépp ak yeneen dénkaan yu baree bari ci laa jokkoo ku ñu wax sëriñ Fallu Mbakke wax ko ñoom it ñu jël seeni matuwaay waaye yemuñu ci loolu tam dañ leen doon topp di leen contrôler ba xam fan lañ jëm ak lan lañ jëm ci jamono bii nga xam ne mbooloo yu bari dañuy am jëm ci loo xam ne mën nañoo wax terrorisme mën nañoo wax leneen ak leneen ndax jamono bi ñu toll ak jumaa ji ak lu nekk da nga koy jor tam boo dee def wàllu sécurité. loolu tam maa ngi ko àndoon ak waa police bu Touba ñu topp leen ndànk di leen xool. bi ñu àggee nag ba tolloog kër Sëñ Ablaat. waaw. ci la waa daayira Muxaddamaatul Xidma aksi ak ñi nga xam ne ñoo yor sécurité jumaa ji ak ñun ñu taxaw wax ak ñoom. ci la Serigne Fallou Mbacké ñëw nuyoog ñoom nuyoo bu yiwe yar ak teggin nuyoog moom laaj ko ne ko yéen ñii ak mbooloo mi lan moo leen tax a jóg ak fan ngeen jëm
ñu waxaat ko lii ma leen wax tontu lii ma la waxoon bu njëkk loolu lañ ko tontu rek. d'accord. sëñ Fall ni leen nag lu mel noonu bu ngeen koy def ak di ñëw ci jumaa ji tawaaf wala ngeen di ñëw ci mbooloo mu toll nii nag da ngeen a war a jokkoog ñi fi nekk wala ngeen jokkoog ki ñu fi teg muy xalif général des mourides ba mu jox leen ci ndigal. muy waxin wu rafet léegi nag. am na ci ñenn ci ñoom ñoo xam ne ñoom dañ doon forcer ngir bëgg a dem ci jumaa ji par force. ni jumaa ji kenn moomu ko dañuy ci biir jumaa ji sëñ bi ne loolu du mën a am mais ci xalaatu sëriñ bi. waaw ak waxtaan bu ñu waxtaan ñu ne kii seen kilifa daal di tontu bi mu tontoo ni léegi kon moom na dugg moom dongu siyaare. waaw. ci la ko waa daayira xitma wax ni ko yow képp lañ nangu kon nga dugg siyaare ndax jumaa ji. day loo xam ne ñëpp a ko bokk kuy tudd kuy wax ashhadu an laa ilaaha wa sallam muhammadu rasulullah rek ci nga bokk. nañ la booleeg ñii ngeen dem ànd siyaare ji ñenn ci ñoom fippu ni dañuy ànd ak sëriñ bi. ñu leen nag loolu du mën a nekk da ngeen koy xaar fii. da ngeen leen di xaar fii léegi nag ñenn ci ñoom. forcé ni dañuy dugg ci jumaa ji. léegi nag waa sécurité jumaa ji ñu leen loolu du mën a nekk. léegi nag bi mu duggee ndax daa war na yem ci siyaare képp mais dafa dugg ba pare yemul ci siyaare di def tawaaf bi mu doon def di continuer. di def tawaaf am ñeneen ñu koy waaw di def waaw wër na jumaa ji ñaari yoon. wala ñett. diggante boobu fekk na woo nañ force de sécurité défense yi ñu ngi doon ñëw. ok muy police. ci njiital commissaire Sarr di ko ci remercier bu baax ñoom ñi ngi doon ñëw jumaa ji tam. ñi fa nekk ak ñun ñu jotee jàpp nag juróom-benn nit. juróom-benn nit ñooñu it am na ci kenn koo xam ne doon na forcer porte yi ngir bëgg a dugg ci biir ba mbëkk gaañ moom dagg na fii ci la ko waaye kooku gaañu nag. dafa léttu woon moomu dafa léttu woon góor la woon mais dafa léttu woon ay maam. góor la mais dafa léttu léttu woon létti jigéen la léttu woon ci boppam. d'accord. loolu moom lu leer la ndax lu ma la wax it sama bët laa ci teg. bi loolu amee tam. waa daayira bi ànd nañu ak seen dal ba fexe ba conduire leen. ba police ñëw jël ñenn ñi jëlaat ñi des ñëpp. waaw ña nga foofee ca commissariat jànn ci biir loolu nag man mii di wax ak yow jokkoon na maag. doomi sëñ Modou Kara nooree nii mu jokkoog sëñ Modou Kara. waaw ndax mbooloo mi dañu wax ni mbooloom sëriñ Modou Kara la. waaw loolu laa lay leeral dama ne la loolu amut. dama ne la man Modou Diop jokkoon na maag doomi sëñ Modou Kara. mu jokkoog sëñ Modou Kara. sëñ Modou Kara xam le ni mbooloo moomu yëgu ko. santu leen ko defloowu leen ko. loolu moom waxi sëriñ bi la ci lu jóge ci doomam. d'accord. yëgu leen. santu leen ko defloowu leen ko. ndax jumaa ji lu ci waay def daa war a dokkoog waa daayira Muxaddamatul Xidma. mais sëñ Modou waaye noppee waa may ma bi mu noppee tegu ci loolu ni lépp lu ci war. waaw na ko yoon def loolu waxi sëriñ bi la. waxi sëriñ bi la. léegi nag ma ànd ak waa Xidma ba léegi ak ñenn ci ñoom ñu génn ci biti. bi ñu génnee fekk nañ leen. menn mbooloo mi nekk ci benn kaar boo xam ni kaaru Njaga Njaay la. waaw. kaaru Njaga Njaay boobu ma wax chauffeur bi mu taal oto bi. ma ne ko àndal ak sa mbooloo kenn ci ñoom ànd ci mbooloo mi. ñëw daal di leen di wax ni leen accan dem ñu daal di oto bi daal dem ba ñu génnee ko jumaa ji. d'accord am meneen mbooloo mu des. moo xam ne dugguñu ci oto. ma wax ñeneen ci ñoom ni leen wax leen ñooñu ñu dëpp ñoom it ñu dëpp jaar yoonu 28 bi dem ñu dëppaat dellu ci jumaa ji. dégg nga loolu daal laa ci jot a xam. jokkoo nañ kilifa ya fi nekk it muy ñi nga xam ne ñoo daayira Muxaddamatul Xidma tawar cee wax xaj na danañ ci wax. waaye man daal li nga xam ne moom laa teg sama bët. témoin ko te man ko wàcc alxuraan nii la demee. kon nag war nañoo taxaw waaw. léegi question bi ma la ci bëgg a laaj rek bala ñu laa bàyyi mooy comme mbooloo mi dañoo askanalee seen bopp mbooloom Cheikh Modou Kara Mbacké ngeen dox ci li ngeen ci war a dox ba Serigne Modou Kara Mbacké leeral. léegi est-ce que jotul woon yéen ñi saytu lépp lu jëm ci ormay Touba est-ce que jotul ngeen xam ñooñu fan mooy seen base ak lan mooy seen pas-pas ak lan mooy seen gëm-gëm. ak lan mooy seen mébét ci biir dëkk bi. loolu moom. daayira Muxaddamatul Xidma ak ñi ñu àndal danañ ci dox li ñu war a dox lépp ñoom. mooy def nañ li ñu war a def. te yoon dana ko ba xam ñooy ñan. d'accord ñun ñi nga xam ne tam dañuy saytu loolu bokk ci daayira Xuddaamu Xaadim. Serigne Bass Coro jot na téléphone Serigne Bass Coro ni lépp lu ci war. nañ ko saytu ba xam ñooñu. fan la ñu jógee ak ñan loo leen gemb ak lan moo war a tax ñu def loolu ndax àggoon nañ sax ni duñ yem ci. ndax dégg naa kilifa googu bi muy daataan dem nee na ma. tawaaf bi moom duñ ko yemale jumaa Touba képp dañ ko ci yeneen fu mel ne Tiwaawoon fu mel ne suñ mbokk yi ci def daal mbokk yi nga xam ne mooy Tiwaawoon ak Njaasaan ak yooyu neen dañ ko fa def te loolu kon jar nañu saytu ba xam ñooñu ñan ñoo ne ci seen ginnaaw xam naa daal Ndakaaru lañ jóge waaye moom li ma ci mën a wax daal mooy te mu leer
mooy jokkoo nañu ak doomi sëñ Modou Kara mu jokkoo ak sëñ Modou Kara. d'accord ñu jokkoo ak sëñ Modou Kara ñu ne sëñ Modou Kara ni yëgul loolu. santu leen ko defloowu leen ko. ndax lépp loo xam ni daayira Muxaddamaatul Xidma bu jumaa ji. lépp lu ñuy def moom lañ koy defal. te képp ku fi ñëw it ci ñoom nga war a jaar waaye ñooñu yëgu leen defloowu leen. am na solo. li ci des nag. enquête la boo xam ni police war na ko dana ko def. ndax taxawaay bu rafet la ci commissaire Basirou Sarr taxaw. ñu ànd ak ku ñuy wax BC Matar Ndoye ak élément police yi nga xam ne ñoo doon gérer jumaa ji. am na solo boo gisee loolu nag loolu taxawaay bu rafet la buñ ci def. waaye ñi ci jiit nag mooy daayira Muxaddamaatul Xidma bi nga xam ne. ñoom ñi ngi saytu toujours lépp lu jëm ci war may jumaa ji. ak lépp lu jëm ci kuy filmer ci jumaa ji. ndax xam ngeen ni bu ngeen xoolee ca fan yii gis ngeen fi ñu dem ba ci sorol bi di filmer. waaw ci jumaa ji. lu ne wax nañ ko ci daayira bi te fekk demeewul noonu. d'accord waaye nag noonu lay demee fan yi ci ginnaaw am na ñoo xam ne ñëw nañ fi. di bëgg a filmer ci jumaa ji ak def ay caméra ak yeneen ñoom taxawaay yi ci war a taxaw nañ ci waaye bii daal ma fekkee. nii la demee te yàlla rek a tax ma koy wax. waaye dinañ ci gën a góorgóorlu nag ndax lu mel noonu. mbooloo mel noonu tey nit mënoon na cee filtré wu képp. yor ay bomb wala mu yor leneen dugg ci jumaa ji kon loolu lépp itam dañ koy war a bàyyi xel ndax jamono day dox. dëgg la. ñu ngi sant bu baax ñëpp di leen gërëm. noonu ni la demee. am na solo ndax lu ma fekke la xam nga lu ma fekke moom bokkul luñ ma nettali. dëgg la yëf yi kay ba muy nekk lu tàng jër waaw yëf yi ba muy nekk lu tàng di tasaaroo man ci laa gis sax sa jëmm ci biir photo yi. ci laa ni xàmme naa la ma ni xaaral suma paree kon dinaa woo sëñ Modou Diop ci yëf yi waa kay am na solo noonu la demee daal wax dëgg yàlla. waaw kon sëñ Modou ñu ngi lay moom ñu ngi lay gërëm di leen sant rek di xam ne ne képp koo xam ne war ngaa def dara ci jumaa ji ak war ma ji war ngaa jokkoo ak ñañ ko dénk. am na solo ndax borom kër ci këram baatam lam nit buñ ko dénkee dara bala ngaa def dara. war ngaa dem jokkoo ak ñoom saytoo ak ñoom te ñoom seen taxawaay rafet na ñu ngi leen di gërëm di leen sant. yéen di leen gërëm bu baax a baax di leen sant. jërëjëf Modou Diop jërëjëf. ay ci mi ngi noonu ñu ngi koy gërëm bu baax a baax Modou Diop Diawbe ci taxawaayam bu am solo boobu nga xam ne mi ngi koy taxawee foofu la ci dëkkub si Ahmad Bamba Xaadimu Rasul foofu la ca Touba muy kon information boo xam ne gis ngeen ni mu ko waxee ginnaaw bi nga xam ne benn ful jóge nañu fa ñu jóge ñëw ni dañuy tawaaf li nga xam ne mooy jumaay sëñ Bamba ji maanaam dañuy wër jumaa ji def seen i tawaaf la ca des mooy bi ñu demee ba ci biir itamit dégg nga kàddu yu ñu wax mooy bu ñu fa jógee duñ ci yem daañu dem Tiwaawan itam daañu dem ci yeneen i dëkk ngir def fa seen tawaaf la ci gën a doy waar nag ñu ni ñoom ñooy lennat ci mbooloo yi nga xam ne Cheikh Ahmad Bamba mi ngi koy tudd ci xasidaam googu mu tuddee xoqal bu xaw ala sadati am waati mu mel ni nee na ni ñoom ñooy mbooloo mi sëñ Tuubaa Seexul Xadiim doon tudd ci biir xasida googu mu nekk loo xam ne nag ay mbir la yu yee xel yu baree bari lan moo xew lu nekk ci xelu ndaw ñi lu nekk ci xelu nit ñi kan moo nekk ci seen ginnaaw bu yàggul ñi ngi doon wax jam-jam padaar tawaaf bu ñu doon def ci benn dëkk fële ca Kolda ñu demati ñu ay ndaw ñëw ñi dañuy dugg ci biir xabru nit dañuy dem def seen tawaaf lan moo xew waaye nag li may conseil bi may jox daayira bi mooy question bi ma laaj mu Diop Diaw muy nañu topp mbir yi ba xam xale yooyu fan mooy seen base lan moo leen yëkkati kan mooy seen kilifa kan moo leen yebal donte ni Cheikh Modou Kara Mbacké mi ñu doon laytoo moom woote nañ këram nee na yëgul tinul xamul yabalu leen maanaam kon dégager na responsabilité am kon nag xale yooyu itamit jar na topp lan mooy seen base mbokk yi lii mooy information bi ñu fi daboon muy loo xam ni daañu ci gën a dellu si waat indi ci ay leer bu dee am na leneen lu ci leer sant leen gërëm leen jox leen dig daje gërëm Modou Diop Diaw mi nga xam ne moom lañ doon jokkool asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.